acca tout droit final lambu Mbadakhoune Ndoura Wally production 3 avril 2025 Birame Mbissine Sène Bamdé Bibane à droite Tas Yakar Xam Sa Cosaan Pikine à gauche waaw mu nekk final revanche Birame Mbissine Sène moo ko mujjee daan ren Mbadakhoune Palado boog lambu Palado la ko daanoon moom Birame Mbissine Sène foofu lañ aje woon Tas Yakar waaw Birame Mbissine daf ko daanoon Tas Yakar dóor ko ñu aj ko ndeysaan waaye nee naa ko aj boobu jig na ko ndax bi mu fa jógee ba léegi Tas Yakar final rek lay bëre car macha allah aca Birame Mbissine Sène Bamdé Bibane Tas Yakar lambu Ndoura Wally production sunu tata ci Mbandour borom Mbadakhoune ñoo ngi koy nuyu di ko ziar waaye mam Birame ñaa di góorom ndeysaan moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ziar waa Mbadakhoune commune bu Mbadakhoune région de Kaolack commune bu Xelkom ndeysaan Kaolack commune di bëgg ñëpp di leen ziar di leen jox wàcc waay bu baax a baax naan leen final baa ngi noonu Ndoura Wally production fii ci Mbadakhoune mise mu tegaleen 1 million de francs CFA waaye le 10 ak le 11 kawoon la Lin Thio production 3 millions 500 3 catégories waaye le 5 ak waaye le 6 ak le 7 avril ngap commune bu Dia mise ba toll ci 800 000 de francs CFA ñaari drapeau poids léger 300 000 poids lourd 500 000 ngap Dia arbitre Sitor waaw ndeysaan waaye Mbelo Ngij le 5 lay jeexal mise total ba 11 ba la ak xaalis le 5 la ñuy jeexal foofu ci Mbelo Ngij ndeysaan Birame Mbissine Sène Tas Yakar ñoo nga ca munta yomb ay mbër yu xamante lañu Tas Yakar Birame Mbissine Sène nee naa la Birame Mbissine moo ko mujjee daan de Palado Tas Yakar seedoo nañu jël ba de lan moo xew Birame Mbissine Sène daan na Tas Yakar Birame Mbissine Sène daan na Tas Yakar Birame Mbissine jël na lambu ja Birame Mbissine daan na Tas Yakar Birame Mbissine kon bi mooy deuxième fois muy jël lambu Palado waaw bi mooy deuxième fois muy jël lambu Mbadakhoune di moins waaw bi mooy deuxième fois muy jël lambu Mbadakhoune jëloon na ko fi jëlaat na ko moom Birame Mbissine jël na lambu Palado aussi kon jël na ñaari lambu wala ñetti lambu ci commune moom Birame Mbissine Sène